salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di wax mbokk yi nga xam ne dañuy faral di bëgg a seetlu dinañ def seet ci ñetti anam. Bu njëkk bi mooy dinañ seet ci wàllu ramlu muy tomb yi, dinañ seet ci listixaaru fanaano, dinañ seet ci xilmu nujum. Mbokk yi nga xam ne dañuy faral di bëgg seet xilmu nujum gi nag, xilmu nujum dafa matale, mooy seet gi nga xam ne daf lay wax lan mooy sa tabihan dëgg-dëgg, daf lay wax lan mooy sa sarax dëgg-dëgg yi gën ci yow, daf lay wax lan mooy sa suur, waaye daf lay wax cuuraay yi gën ci yow. àgg na ci sax da lay wax turu yàlla yi nga xam ne moo gën a méngoo ak say mbir, muy seet gu matale lool. képp ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñun ci 220 238 1629 bu dee da nga nekk Sénégal ak li ko wër nga jokkoo ak ñun ci 77 684 28 28 dinañ la seetal seet gu wér incha allahu rabbi.